dem ba ciow li bari na ci anniversaire xam ngeen ci tok musuma ko may dara te duma ko may dara bis bi la 11 la dem moy anniversaire mais man dafa tuddé ay nit man ma tuddé sama nit te man sama nit déjà am nañu commencé ñew le 11 duma may dem ba dara te bu ko ñëké way mom mom bé bo rek ngeen xamni solano bi jeex bi ñepp dem nañu bu fekké ni wax deug la 19h la wa gay dara duma ko may na xol ba xam man may anniversaire wala momay anniversaire sama yaay mo waxone ne fasiyep meun nañu daw mais maro ci ngeen ci rew te man may maro ci ngeen dem do to ko debati le 11 ngay xamni ma la meut je ne parle pas beaucoup le 11 février 19h lax bu ñewé dina xamni dootu ko defati j'attaque je cogne et je gagne le 11 dem na la gagne bu wari ci kay genn wol say nit kep ko xamni dag ma bëgg té la la jënd ticket ci 847 47 47 demba dama ko bëgg woni ko mako ëpp doole fi bu may tebbi na raw sax mako mën jattal ci koñ et je gagne billahi bis bobu lañ koy xam non attends bu lay sax expliquer 77 847 47 47 ku télu jël sa billet do to ko defit nak samay nit 847 47 47 yeen ñima tuddé jël leen bi yag na la wax mag yow combat la le 11 lañ koy xam bala 11 xam